waaye doomu aadama teg moom dindi ko ba mu set soo ko manee dëkk boo xam ne bii sa waay da ngay joxe sa alal ñu foyee ko ba pare wëlbatiku naan la joxewaat loolu rek ñu dal courant bi ñu yokk nii dara waralu ko loolu xaalis bi ñu saaxee amatuñu luñ ko def ne gars yi cotiser leen at mais c'est pas normal nit ñi dañ leen di war a teg lu ñu àttan courant masula woyof waaye bu doon leen seex nag day doy waar waaye gis nga réew lenn moo ko lal mooy jikko bu ñuy wax dëggu ak dëggu dëgg ak dëggu dafa baax ci réew dafa baax ci ku yilif réew dafa baax ci ñi yilif waaye nooy mën a waxee ni 2020 Sénégal dina jaay courant yeneen réew yi 2020 dañu wàññi courant ñu ñëw à quelques jours de 2020 ñu ne dañuy yokk courant waaw loolu ndax nit mën na ko dégg ba pare nee na muñal looy muñ ki la li lay muñoo nit la ko teg te bànneexu boppam la ko teg su loolu seen bànneexu bopp yooyu benn coono du am waaw 300 milliards de francs nga jënde ko ay oto jox ay nit rek ñuy bànneexu oto 80 millions waaw 80 millions ñaata famille la mën a dundal par at benn oto V8 nga jënd ci ñaata kenn xamul 300 milliards nga dugal ko ci ay oto pour 2000 personnes moins que ça ba pare wëlbatiku ne yéen askan wi yéen du leen ay nit xoolal li ñu yàq fi fayaat leen ko loolu rek lay tekki loolu rek lay tekki nag te kat terewul ñu ngi toog ci rajo yi ci télévision yi di saagaanteeg di tamante dëmm ku nekk ne yaa jël lii yaa jël lii yaa jël lii yàllaa ngi weere yaa sàcc lii yaa sàcc lii yaa sàcc lii mais réew mi waxu ñaaw yi ci am sax da ngay tiit laa la wax ni day toog ci télévision di saagan doomu aadama jullit comme moom di wax boo xam ni kenn mënu ko dégg